أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا محمد المكين وآله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين bokki jullit yi bokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu nuyoo lislaam di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant Cheikhul Xadim di ñëwaat ak yéen nag ngir wéyal téere bi nga xam ne dañ ko doon firi ci wolof te mooy kayfiyatul usul ila lubaabil usul ñu tolloon fii nag nga xam ne mooy buntub alxazr wal ibaaxa kon band ba weesu jeexaloon nañu alqiyaas ñu toll nag ci buntub alxazr wal ibaaxa kon foofu la ñu toll baabul xazr lii mooy buntub xazr te mooy xazr mooy ak tere wal ibaaxa ak ku daganal bu ko defee al aslu mooy cosaan al aslu cosaan la fil ashyaa yi ci mbir yi yaa ixwaani yéen samay mbokk wara darood na fii tafsilihi ci ak faram-fàcceem xawlaan ñaari wax waaw dafa am ñaari gis-gis yoo xam ne am na ci boroom xam-xam yi ni ñu gisee mbir yi waaw danañ ko leer dana gën a leer ci kanam waxaala wax la baadu naasi lenn ci nit ñi innal ashyaa naka mbir yi al aslu cosaan la fiiha ci moom alxazru mooy ak tere waaw illa thunya ndare maanaa la nga xam ne nag mooy settee ga mooy lañu settee waaw illal asiya ndare waaw illa thunya ndare maanaa settee ga te mooy illal lasi ndare la nga xam ne tubixuhu dana daganal ko ashariatu shariha wa raayiha na nga sàmmonteeg moom shariha waxee moom ak yow sama bokk la fi aji yëkkatiku la waaw kon ñenn ñi dañoo wax ne mbir yi moom mbir yëpp rek ca cosaan dara daganu ci woon maanaam lépp araamoon bi nga xamee ne nag maanaam sharia ñëw na mooy bi yonent bi ñëwee la mu daganal rek loolu mooy la ca dagan waaye leneen li ci des lépp daa continuer di nekk ak araam ba tey nga xam ne lam ci tudd daganal ko rek loolu mooy la ca dagan waaye la ca des lépp dafa araam daa am ñu gisee noonu wa baaduhum lenn ci ñoom yaqulu day wax ne aslul ashyaa cosaanul mbir yi ibaaxatun mooy ak daganal min qabli xayril anbiya ci njëkkub ngën ji yónente avant yonent bi ñëw mbir yëpp lu daganoon la mooy lépp a daganoon lépp lañ mënoon a jël di ko jëfandikoo waaw mu nekk lu dagan comme ni ko alxuraan waxe te mooy walladi xalaqa lakum ma fil ardi jamian waaw li ci suuf lépp yéen a tax mu bindal leen ko maa yéen a tax mu bind ko yéen laa ko bindal nga gis wa saxara lakum ma fi samawaat wa ma fil ardi jamian minhu waaw li ci asamaan ak suuf lépp yéen laa ko tàggatal maa yéen laa ko jox daal ngir ngeen jariñoo ko nga xam ne kon day mel ne su fekkoon ne lu ñuy tere la kon yàlla du ko waxee noonu moo tax ñoom foofu lañ sukkandiku ci ne kon mbir yëpp daal ca cosaan avant yonent bi ñëwul noonu la demee woon maanaam lépp a daganoon waaw léegi nag wa baada baasati nabi gannaaw yónnig yónente bi al Mustafa ma di muj tànn xarama la aramale moom yónente bi maa la nga xam ne xarama aramal la ko fii ci mbir yi wana faate mu daq waaw bi yónente bi ñëwee nag yónente bi nag moo seet ci mbir yi lam cay aramal mu aramal ko ca waaw la ca des continuer nekk ak dagan waaw maanaam lam ca tànn ba ne yi aram na dañuy jàpp ne loolu rek mooy li aram waaw leneen la ca des lépp nag ñu jàpp ne loolu ak dagan la waaye lam ca tànn moom ne lii moom aram na dañ koy jàppe ak aram la ca des nag mu nekk lu dagan bu ko defee am na ñu wax loolu nag mooy wax ji nga xam ne moom lañ gën a sukkandikoo waaw léegi nag yur jamu def na dellu fil ashyaa ci mbir yi li dalil jëm ci dalil te mooy taktal fil xasari ci ak tere aw ibaaxatin wala daganal xalil yow sama xarit maanaam lum ca mën a doon bu fekkee gis nga ne alxuraan àdduna ci wax ci wala xadis waaw su boobaa loolu la ñuy jàpp maanaam la ci alxuraan atte wala xadis atte ko ci loolu la ñuy jàpp waaw moo xam da koo tere ñu jàpp ne kon loolu lu ñu tere moo xam da koo dagalal ñu jàpp ne kon loolu dañ koo dagalal léegi nag was tasxiban na nga istishaab mooy na nga ànda na nga maanaam na nga dellu istishaab moom lay firi ni in xudama ndem ñàkkeef na al
dalil te mooy tegtal fiiha ci mbir yi ka xujjatin nga jàppe istishaab boobu mu nekk aw lay aya zamilu yow sama naataango sama xarit in odema dem njàkkan ad dalil tegtal fiiha ci mbir yi ka xujjatin mu doon aw lay aya zamilu yow xarit bi léegi nag maanaam mooy an takoona mooy nga nekk saaru ju indi borom dellu lil asli jëm ca cosaan la fil asiyaay ci mbir yi mbir na nga xontu saa ju borom xiif waaw bu fekkee nag léegi amoo tegtal bu wóor ci alxuraan wala xadis buy wane ne lii dañ koo daganal wala lii dañ koo tere su boobaa da ngay delluwaat ci li ñu waxoon ci gannaaw rek te mooy mbir yi daal ca cosaan ak dagan la woon waaw kon ginnaaw nag gisoo ci alxuraan wala xadis loo xam ne daf koy araamal wala daf koy tere jàppal rek ne kon ak dagan la maanaam lii daal lu dagan la waaw ba keroog rek ngay gis ci alxuraan wala xadis wala ijmaa wala qiyaas loo xam ne rek maanaam ci tegtal al adilla charia loo xam ne day wane bu wér ne lii moom maanaam lu ñu tere la wala lu ñu dagan la su boobaa nga daal di jàpp noonu comme ni ma ko waxee ci gannaaw hunaaka nekk na foofu nag yaa axi yow sama mbokk la des istisaab fa istisaab maanaa boo xam ne xadaf tële fa wuutef na fi sawaabi ca njub ga fattafaxa mu dëppoo almaliku imam malik xul waxal wa shafii ak imam shafii muxtalifay ni mbir mu ñu wuute ñoom ñaar maxa xanif ànd ak abu xanifa xaashi mi aji ragal yàlla waaw léegi nag am na ñaari maanaa moom istisaab maanaa mu njëkk bi moom laa wax léegi te mooy bu fekkee gis nga mbir moo xam ne nii xamoo lu ci lislaam ate xamoo da ko daganal xamoo da ko tere waaw ñu ne la léegi su boobaa da ngay delluwaat ci aslul ashyaa rek mooy lépp daganoon su ko defee yow da ngay jàpp loolu su fekkee da nga léegi gis nga ne lii boobu mooy bu njëkk bi mooy istisaab bu njëkk bi beneen bi nag mooy am na lu ca diine atte ci ay jamono yu yàggoon léegi nag jamono ji toll nii ñu jàpp loola nga xam ne moom lañ ca atte woon rek daat koy continuer wala boog ñu am ci beneen gisin waaw loolu misaal bi mooy ci lu mel nii may bëgg a wax te mooy ñaar fukki dinaar xam nga Malik am na ci gis-gis ak Shafi'i ñoom ñoo dëppoo ci seen gis-gis waaye bu dee Abu Hanifa nag moom wuute na ak ñoom te mooy tajibu dana war fil ishriin ci ñaar fukk min dinaar ci ay dinaar naaqisatan mbir mooy aji manqué rek waaw loo xam ne matul waaye nag taruju day maanaam nag day jar waaw kal miqdaar mel ne miqdaar nag mooy kemba rek waaw maanaam wurus benn dinaaru yoon boo ko peese woon poids bam lay jox waaw loolu xam nga soo ko wàññee ba mat ñaar fukki dinaar ci la aska di war su boobaa ñu ne kon asaka war na ci lii ginnaaw am nga ci lu mat ñaar fukki dinaar te dinaar bu nekk dalay jox poids bi nga xam ne mooy poids ba yoon wax ne moom la war a am waaw léegi nag ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaar fukki dinaar yi mel noonu ci lañ daan génne asaka waaw léegi nag jamono jiñ toll nii léegi nag nga gis ñaar fukki dinaar yoo xam ne du am poids boobu te teewul soo ko jaayee mu mën a jar li nga xam ne moom la ñaar fukki dinaar yi am poids boobu di jar waaw nga xam ne matut poids bi waaye li bee man bii mën na ko loolu nag booy Abu Hanifa dafa gis ne kon soo ci amee lu toll ñaar fukki dinaar war nga ciy génne asaka Malik ak Shafi'i nag daan ne déedéet nañ ko bàyyi rek ginnaaw jamono Yonent bi daawuñ ci génne asaka moom ci bi nga xam ñaar fukki dinaar yi nga xam ne ñaar fukki dinaar yi nga xam ne mën na poids dinaarub yoon waaw ñooñu booba ca lañ daan génne asaka moo tax Malik gis ne kon nañ bàyyi atte bi ca nam demee woon jamono itam nga xam ne boo amee ñaar fukki dinaar yoo xam ne nii poids ba matut ñaar fukki dinaar yu yoon waaye teewul boo ko doon wecciku moom ñooy tolloo ci xiima Malik moom ak Shafi'i yi dañu léegi loolu moom asaka du ci war ba tey ca lu njëkk la laal ca lañu basé wu waaw loolu mooy li nga xam ne nii mooy li ci nekk kon gis nga ne maanaa boobu am na ko moom istisaab mooy atte bu njëkk ba rek la ñu jàpp waaw moom Malik ak Shafi'i waaye atte ñaareel bi moom Abu Hanifa moom loolu la ba ci jamono ji mujj googu
mu jamono mujj ji moom nga xam ne moo jamono yonent bi moo ko jiitu lool sax Abu Hanifa moom loolu la gis dafa gis ne daal ginnaaw moom am na amut poids bi waaye nag moo ba am poids ñoo tolloo ci xiima nañ ci gën a asaka kon gis nga kon foofu wuute am na fa moo tax tajibu daan war fiiha ci ñaar fukki dinaar yooyu yaa xëy sama mbokk azakaatu asaka Abu Hanifa xaala wax na yahudaat yéen way njubbi amma huma daal ñoom ñaar te mooy Maalik ak Shaafi'i nag xaala wax nañu nee nañu fa fi xaddi nabi ci jamono yonent bi la mu tëj warul woon asakaat asaka fiiha ci ñaar fukki dinaar yooyu nga xam ne motut poids dinaaru yoon waaw maanaam benn dinaar ba motut poids motut poids dinaar bi nga xam ne nii moom la ñuy xaymaane bu ma tey ñaar fukk asaka war ca ginnaaw matu ko nag kon daaw ci gën a asaka ci jamono yonent bi donte nag ci am lim bu tolloog ñaar fukk waxtu na nga bind moo tax lisa ngir lii xumaa ñoom ñaar ixtaara tànn nañu baqa alxum des ko atte ba ka kaw nii mu mel ne ak nekkam zamana xayril xaw mi ci jamono yi gën ji aw nit te mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñoom daal dañoo gis ne nañ ko bàyyi rek mu mel comme nam meloon ci jamono yonent bi nga xam ne kenn du ci génn asaka mooy ñaar fukki dinaar yooyu moo wax nga xam ne matul poids dinaar bu yoon baabu tartibul adilla lii mooy buntu toftale tegtal yi waaw léegi fii moom li muy jàngale mooy ni ngay maanaam bu fekkee da ngay tànn ci diine da ngaa war a jël yi gën a fes waaw la gën a leer toujours doog caa teg ya gën a lënt waaw moo tax mu ne xaddim na nga jiital ak yow sax mbokk al jali yi aji feeñ fi tartib bi ci toftale ga al xaf yi ci aji nëbbu ja wala te tub te na nga tuub min xaw bi ci bàkkaar waaw comme ci misaal bu doon xiyaas nga xam ne am na xiyaasul illa am na xiyaasul dalaala am na xiyaasu ashaba da ngay jiital xiyaasul illa ci xiyaasul shaba ndax xiyaasul illa moo gën a leer waaw al xiyaasul jali mooy xiyaasul illa xiyaasul xaf yi mooy xiyaasul ashaba kon xiyaasul jali ngay jiital ci xiyaasul al xaf yi mooy xiyaasu maanaam ashaba waaw kon loolu mooy li ci am alxaf yi mooy xiyaasu shaba kon jëli yi bee ngay jiital te mooy alxiyaasu ji te mooy xiyaasul illa kon toujours li gën a fes gën a leer rek moom ngay jiital ci li nga xam ne moo gën a lënt tuuti xaddim na nga jiital al qiyaas ci qiyaas nutqan ak tudd min kitaab ci alquran mooy téere yàlla bi aw sunnatil muxtaar wala sunna su yonent bi saalak looy sawab mooy ak njub kon bu fi alquran nekkee xadis ne fi moom ngay jiital rek ci ma qiyaas laa budda mu dajak min taqdimi zahir ci jiital zahir ala mu awwal ci mu awwal waaw jàngam nañu zahir mu awwal ci gannaaw kon baat bu leer nañi nga xam ne léegi amul majaas maanaam nii lañ ko daan firi ci cosaan amaatut weneen déggin bu bees waaw léegi nañ ko daan firi ci cosaan moom ngay jiital doog caa teg beneen ba ca topp kon zahir bi moom ngay jiital ci mu awwal comme nañ ko waxee waaw qad qaalahu wax na ko zawul ula waroom kawe yi ama tawaaturu daal tawaaturu foofu moom muqaddamun lu ñu jiital alal ahad ci ahad ulus na nga wéeru bil haadi ci aji ginde ji waaw ba tey tawaatur moom la ñuy jiital ci ahad bu ñuy jël illa la si ndara la nga xam ne nag war a dawa root na min taxsiisi amin ci taxsiisu am mooy jagleel am waraaji anu nanga ko nafaraat nanga ko toppaat fi nusuus ceexee waaw waaw xam nga léegi-léegi nag comme niñ la ko waxoon ci gannaaw danañu taxsiis alxuraan ci hadis comme lu mel ne yusikumullahu fi awlaadikum xam nga foofu ne fi awlaadikum rek foofu mën naa jamtale doom joo xam ne yéefar la wala jullit waaw waaye gannaaw bi nag xadis bi ñëw ne laa yarisul kaafirul muslima walal muslimul kaafira ci lañ daal di xam ne kon ndeke loolu la alxuraan bëgg a wax kon gis nañu ne foofu xadis la ñu jiital ci nassu waaw moo tax kon gis nga tawaatur moom la jiital ahad waaw waaye gis nga fii xaj na xadis boobu dafa ñëw nekk ahad léegi maanaam ñu jàpp ko ngir taxsiisal ko ci maanaam alxuraan maanaam ñu taxsiisal ko ca am ndax fee fa muy wax ne yusikum laa fi awlaadikum moom foofu xam nga am la waaye fee mu ne laa yarisul kaafiru koofu maanaam xaas la moo tax ñu taxsiisal am jëy ci xaas bi kon léeg-léegi ngir lu mel noonu mën a danay ñëw ñu jiital ahad maanaam ci tawaatur foofu waaw xaj na xadis boobu day xadisu ahad comme laa yarisul kaafir muslim
wastasiban na nga istisaab nag lil asli saaru jox mbir moo ngee borom dal lil asli jëm ci aslu ba te mooy cosaan ilam tajid boo amul addilata tashri tegtali yoonal waaw comme loolu wax nañ ko ci gannaaw toujours moom li fekk yaa ngi mën a am texte bu leer rek doo istisaab da ngay sukkandiku ci alxuraan sukkandiku ci xadis comme noonu ma ko waxee bu fekkee nag léegi amoo ko nag ci ngay delluwaat ci aslul ashya waaw bu ko defee nga jàpp ca ibaaxa rek mu jeex comme noonu buntu boobu kon foofu la jeexee ñu dugg ci baabul mufti buntub mufti mooy ki nga xam ne nii day dañ koy laaj muy tontu maanaam di andi ay atte daal yoo xam ne ci diine la aju mustafsi nag mooy ki nga xam ne moom xamut bëgg ñu wax ko am na lu mu bëgg a leerlu ay atte yu mu bëgg a xam ci mbirum diine waaw ci loolu la buntu bi wax léegi nag suruutu muftin suruuti aji ubbee an yekoona mooy mu nekk yaalamu di xam bil usul ci cosaan ya ma furuuha ànd ak ay bànqaasam ku nekkal sa xamul di borom nangu yow mi nga xam ne yow la ñuy wax ne yaay boroom xam-xam bi di ubbi nit ñi di leen leeral ci seen mbiri diine nga xam ne daal ak nga ci niveau ijtihaad ci misaal di ifta bokk na ci say sart mooy nga xam usul al fiqh maanaam nga xam fondamental yi daal waaw atte yi nga xam ne dafa jëm ci charia comme nañ koy alquran sunna qiyaas ijma lépp daal nga xam ko ak ahkaam yi nga xam ne nii moom la ñuy maanaam moom la ñuy balloo mu nekk ahkaam fiqhiya di ummahatul masail yi nga xam ne maanaam ci dañuy leerale maanaam di faram-fàcce yëpp day laaj nga xam ko waaye alamu tamit xam alxilaaf waaw bu ñëwee masala mi boroom xam-xam yi wuute nañ ci waaw loolu lépp nga xam jëm mi lañ ca wuutee fil masail ci masale yi waaw te mooy al masail al mudawwana fi kutubul fiqh wal masaba ak ngir ma al muxtaar ba bu ñu tànn sànni laaj masail yow aji laaj bu ko defee nga xoolit ban mashab mooy mashab bi gën waaw ndax booy génn say atte nga mën caa sukkandiku ba ka ngay ubbi nga mën ko ubbee nga xam ne la nga koy wax day nekk wax ju leer waaw ñu xam ne daal lii moom lu ñu sukkandikoo la kon lu lépp ci ay sart la ci ay sartam la bokk moom mufti bokk na ci ba tey wa an yekoon mu nekk aarifan di aji xam bi maa ci li nga xam ne yastanbitu dana balle bi ci moom al ahkaam atte ya kan nax wi lu mel ne fex ifqa na nga dégg ifqa na nga dégg waaw nga xam attey fiq yi comme ni ma ko wax léegi ci gannaaw waaw maanaa nga xam li nga xam ne moo lay dimbali ci nga mën a xam attey waaw lu mel ne comme ilmu naxwu lu mel ne naxwu xam nga loolu boo ko déggee xam dana dimbali boo doon liir nga mën a xam li nga xam ne rek noonu la tëddee waaw ak lu mel ne wala xotin ak ilmu luxa nga xam ko waaye alamu tamit xam ak tafsir waaw mooy aay yi nga xam ne dafa rot ci li ngay attee li ngay ubbee yooyu loo ca maanaam daal ci gàttal daal lu ci nekk rek nga am ci ab yóbbal ma xalaat ànd ak xadis même xadis it nga xam xadis yi nga xam day wax ca loola lu ci nekk rek nga am ci ab yóbbal comme noonu wa abu doon na nga jaamu xadiran aji dogal ji tamo yàlla waaye alamu tamit xam arraawina way nattali ya waaw ñooy nattali xadis waaw rijaal yi koy nattali ñoo jit nga wax ne diw moo ne nangam ngir diw moomee ci misaal bu fekkee ku ñu war a jàppe woo xam ne ñoo xam bu dee koo xam ne waru si jàppe woo xam ne ñoo xam waaw laakin waaye in axasa bu fekkee dafa jëlee nag dafa tibbe min kal Buxaari yi ci téere bu mel ne Buxaari yi aw ko muslim wala lu mel ne muslim fa xus kon na nga ko jàpp aw ko Muwatta wala lu mel ne Muwatta foohum ñoom ya saxu day wér taxrijuhum seenu segg seenu génne mooy la nga xam nañ ko càmbar xool ko maanaam saytu ko ba xam ne lii fii la jógee mu jaar ci loolu ñu tuddee maanaam taxrij waaw loolu bu dee ci lu mel ne Buxaari téere Buxaari ak lu mel ne muslim ak Muwatta ñoom usuli yoon dañoo wax nañu yooyu téere yu wér la waaw ñaare dañuy segg seeni xadis ba nga xam ne rek tabarkàlla kon bu fekkee moom muy ifta ci foofu la jëlee xadis bi moom du jar ñu naan kon na andi raawe bi mooy ki ko net la jëru ko watil ko loolee yaa xew sa mbokk surutul mufti mooy sartib mooy maanaam ma sarti aji ubbee wala ta axusan na nga jël suruta man sarti nga xam ne yastafti day sakku ak ubbilu waaw kon loolu mooy sartu mufti léegi nag yow mi nga xam ne nag yaa ñëw pour ñu iftaale pour ñu ubbi la xamal la moom it dafa am ay sart léegi nag sart ba ci jiitu mooy wala yekku na nekk man ki nga xam ne yastafti day sàkko ubbilu sa taqlid na nekk di boromuk roy waaw muqallidal mufti mbir mooy aji roy aji ubbee jo waxit na nga jeng xan soxti walis gar
muqallidan mbir mu ajure iyaahu moom fil fatwa ci ubbee ga ëllësi ba nga xam ne aftaa ubbi na ko laa waxuma nag yaxtas yi ma koy roy bil fexne ci jëf-jëf xattu mukk waaw kon yow mi nga xam ne yaay ubbilu yaay leer lu bëgg ñu xamal la ah moom mi nga xam ne moo lay xamal la ma la xamal da nga koy jàpp rek waaw maanaam da nga koy roy ca lam la wax bu ne la defal lii nangam lii la ci diine wax loolee nga jàpp ko te bañ faa nekk naa ko foo ko teg waaw waaye du caagante nag moom lam jëf maanaam loolu moom doo ko roy ci jëf ci ndax mën naa jëf loo xam ne du bokk waaw kon lam la wax daal ne la lii lañ cee atte loola ngay jël jàpp ko su ko defee bu doyal sëkk doo ko nekk nag naa ko lii moom foo ko teg loolu ñu tuddee taqlid mooy loolu mooy da ngay nangu waxi nit ki te doo ko laaj lii foo ko teg ginnaaw doyloo nga ko rek xam nga ni ki borom xam la nga dem ci maanaam nga dem ci di ca leerlu ci say mbiri diine su boobaa lu mu la wax loolu da ngay jàpp doo fa nekk nag naa ko foo ko teg waxaat du taqlid daytalub taqlid buñ koy leeral nag moom taqlid la daa man fa nga xam ne arafa xam na qabulu qawlin mooy nangu wax doonu xujjatin ci ludul aw lay arafa na nga xam ay moom mi lay leeral lam lay wax da nga koy jàpp rek waaw te bañ faa nekk nag naa ko loolu foo ko teg ci war ci fan nga sukkandikoo ba wax lii wala yu mel noonu déedéet su ko defee nag xonaaka nekk na fa man koo xam ne yaraa day gis ak yow sama mbokk xawla nabi waxi yonante bi ka misli taqlid mu mel ne taqlid tan na nga sonne bi darsika ci sab leçon li annahu ngir na ko yonante bi yaqul day wax bil qiyaas waaw ci qiyaas ànd ak qiyaas mujtahid mi aji farlu fil xukmi ci atte ba mil na nga jàng an basin walis weñse waaw te mooy ay nga xam ne lam yaqtasir moom yonent bi gàttañ lu daw man toujours alal wax yi ci wax yi ga ëllësi bi nga xam ne yaati yi daf koy dikke min ilaahina bàyyi ko suñu borom lus na nga wéeru bi ci moom waaw dafa am ñoo wax ne kon su boobaa ginnaaw taqlid daal mooy nangu ay wax te doo ko laaj borom foo ko teg wala yu mel noonu waaw su boobaa kon yonent bi la mu wax alayhi salaatu wasalaam dañuy jàpp ne kon taqlid la waaw nangu wax yonent bi kooku taqlid la ndax da nga koy nangu waaye te doo sukkandiku ci ne fii la ko teg wala nangam waaw moom daal wax na la lam la wax rek loolee nga jàpp ko comme ni ko alxuraan wax wa maa aataakumu rasuulu faxuzuuhu wa maa nahaakum anhu fantahuu donte sax xam nañu ne yonent bi moom andi na ay mujisaat yoo xam ne muy dëggal la mu wax yu mel noonu waaye teewut moom dalaa wax rek ne la defal lii loole nga def ko kon day mel ne kon loolu wax taqlid la waaw am na yoo xam ne sax kon yonent bi ba tey day def qiyaas waaw maanaam la muy wax lépp ci fu wér-wér la koy teg ci misaal maanaam da koy taqdir xool ko seet ko teg ko daal ci anam goo xam ne rek moom soo boobaa yow mi nga xam ne yow lay waxal da nga mën a wax ne kon lii kat man taqlid laay def ci moom mooy wax ji rek man dama koy jël jàpp ko ndax yonent bi nuy wax lépp at yi muy indi yëpp da ciy def ijtihaad maanaam da koy teg fu leer fu wóor waaw ñu ne kon léegi yow boo ñëwee nangu ko day mel ni kon taqlid nga def am ñu ne déedéet moom daal ala kulli xaal wax yonent moom des koy nangu rek ci kaw ne wax yu la ma yàllaa ko wax lam ko wax rek su ko defee in huwa illaa wahyun yuuhaa su boobaa kon ñu daal di jàpp loolu moo tax hunaaka nekk na foofu man koo xam ne yaqul day wax ne yaqulu day wax moom yonent bi an waxyin jële fa ak waxyu waaw yaqulu day wax nabiyuna sunu yonente an waxyin jële ci ak waxyu nga xam ne naqbalu dañuy nangu xawlahu axam qabul ak nangu min doon taqlid ci dul ñuy jàppee nangu gi ñu ko nangu muy ak taqlid ndax wala say ijtihaad yonent bi def ijtihaad ba li fi ne innahu naka moom istanada wéeru na li waxyi rabbi jëm ca waxyu boroomam moom la muy wax lépp yàlla moo koy wax rek la ko yàlla wax mun na koy waxaat waaw kon loolu ak taqlid amu ca waaw ijtihaad moom day mel ne ci ñii ni ñu gisee moom maanaam yonent bi defut ijtihaad defut nekkut ci yooyu moom yàllaa ko wax la ko yàlla wax mu ñëw waxaat ñu ko bokkut ak kee nga xam ne xaj na la muy wax moom da koy jàng ci téere am xam atte yaag yu mel noonu waaw yonent bi moom li mu yor wax yu la kon su fekkee dañoo sukkandiku ci ñooñu la ñuy wax kon dañuy gis ne kon nangu wax yonent bi loolu du taqlid kon foofu la buntu boobu jeexee ñu ñëw nag ci buntu mujj bi te mooy al ijtihaad baabul ijtihaad li mooy buntu ijtihaad baslu qusaaral juhdi joxe gën jaa daytaluk coona gën jaa daytaluk farlu waaw gën jaa sori farlu rek fi sabili taxsili ilmin ci yoonu amal xam-xam naafiin bu ajjani jalil bu aj màgg bi xaysu yubxasu ci fu mu fi def na gëstu fil adillati ci tegtale al shar'iyya yi ko jub yoon
yaa aqi yow sama mbokk min la nga jàng an miryatin walis werante daalika loolee yaa aqi yow sama mbokk ijtihaad mooy li ñuy wax ijtihaad fil usul ci xam-xamu usul fiq yafxaluhu dañ def ko mujtahidun aji farlu aji ijtihaad ala nuqul ci kaw nañ ko toxale maanaam ci kaw toxal ya waaw ijtihaad daal bu ñu ko doon leeral mooy góor-góorlu def itte sonn farlu ci ab xam-xam waaw maanaam ballo balloo génnee ab xam-xam boo xam ne nii rek xam-xam bu am njëriñ lee doon nga xam ne yow si jëm bopp rek am nga loo bëgg a xam bëgg a xam lan la ci diine wax léegi nag nga fexe rek ba génne atte bu leer boo xam ne da nga koy tibbi ci tibbikaay yi nga xam ne ci la ñuy tibbee te mooy tibbikaay yu diine yi waaw waaw su boobaa loolu la ñuy tuddee ijtihaad nga xam ne moom mi koy def moom mujtahid day tudd waaw kooku nag ginnaaw moom dem na ba àgg ci néew mën a def ijtihaad kooku moom dootu defati taqlid du jàng ne bu ñaa ko nangam loolu day jël da koy jël daat koy jàpp wala ku leal lu mu mën a dégg wala lu ñu ko wax rek loolee war naa xam fan la tego waaw moo tax laysa lahu din mu koy ñeel ak taqlid ak rawe taqlid bal li fi ne ijtihaad day def ijtihaad ba tamakkun gannaaw ak dëgërlu alaamaa ci kaw li nga xam ne awra doo rotal nañu ko gannaaw daal àgg na ci néew ijtihaad moom warututa def taqlid waaw kon loolu ba tey ci maanaam sartu mujtahid bi lay doon mooy bu demee ba àgg ci ma néew mustawa ijtihaad warututa def taqlid ci keneen maanaam warututa def taqlid maanaam ci kenn lu mu dégg rek loola bala cay sukkandiku daa war a xam loolu fan la tege waaw wa ajruhu ab yoolam nag mu daa afoon lu ñu ful la xëy na yu si waxtu wa dana jam jub fi xawlihi ci waxam qad qaala wax na zali zal xukma bi ate al munib aji dellu ji aji tuub ji jëm ci yàlla te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na su fekkee góorgóorlu na ba def ijtihaad léegi su fekkee njuumte amu ca nga xam la mu wax noonu la demee loola dana ci am ñaari yool te mooy ajrul isaabati yoolu jam jub ga wa ajrul ijtihaad ak yoolu ijtihaad ba waaw ñàkk juum ak sonn gam sonn ba génne atte ba ñaar yëpp yàlla da ko ci defal yool mooy tax yanaalu day am kilayhima képp ci ñoom ñaar dum na nga sax ala sat ci njub ñaari yool yëpp la ko yàlla defal amma isa axta bu fekkee dafa jum nag xëy la waxee na al ajru yool ba yakunu da nekk waaxidan di benn yool kese adaaka yàlla jégg la ak dayru lor waaw su fekkee nag léegi góorgóorlu na ba def ijtihaad waaye yàlla dogal na lam mu def ijtihaad njuumte am na ci su boobaa benn yool rek lay am waaw waaye bu ci njuumte amul nag kooku moom xam nga ñaari yool lay am su boobaa nag laysa alayhi den mu koy war al ismu bàkkaar fil xawli ci wax ja saxi ba gën a wér li xata in ngir juum faalahu joo xam ne def na ko haasa lii sarixun lu leer la waaw waaw su fekkee nag léegi moom def na ak farloom bu baax a baax ba génne benn atte ne lii laa ci gis waaye gannaaw bi ñu gis ne atte boobu am na daal njuumte waaw su boobaa bàkkaar du ko ca war ginnaaw moom góorgóorlu na ci waaye su fekkee taqsir da caa am nag kooku moom bàkkaar dana ko dal moo tax illa isa xasana dana bu dafa gàttan fi ijtihaad ci ijtihaad gam doon def saalika loolee ismun bàkkaar la bayyinul anaat buy aji bir buy aji leer ak ndëngte warada rod na fil xadis ci xadis yu yonente bi sallallahu alayhi wasallam maa loo xam ne yu akkidu day feddali ajrayhi ñaari yoolam moom laa doon wax léegi waaw maanaam bu ñu delloo ci xadis am na xadis boo xam ne ni loolu lay wane ma ajrin ànd ak ab yoon la ñeel ga laa tajhadu bu leen ko weddi waaw kon bu la muy wax nekkee dëgg day am ñaari yoon ajrul ijtihaad ak ajrul isaaba bu fekkee nag léegi njuumte am na ci nag kooku moom benn yoon rek lay am amal la si daal ki nga xam ne yaqulu dana wax ne kullu mujtahidin képp kuy def ijtihaad fil asli ci aslu te mooy tawxid lu jëm ci yàlla ak wéetam ay tawxid rabbina wéet suñu borom al ahad mi kenn ku wax ne amal la si daal ki nga xam ne yaqulu day wax ne innahu na ko moom ki def loolu musiib aji jam jub la kooku laysa xawluhu doon waxam saxiixan muy aji wér foofu moom muribun aji def luñ koy sikke la waaw li anna xawluhu ngir naka waxam yufdi day àggale ila taswibi ahli dalalal jëm ci jubal ñooñ réer sawi taxi bi ñooy boroomu fenloo ka taslis nekk taslis mooy ñi nga xam ne dañuy wax ne yàlla ñett la wa aslu nuur ak aslu nuur ñi nga xam ne dañuy wax loon naan mbir yëpp maanaam jëmi cosaan la mooy leer ak lëndëm comme noonu ñu koy waxe rek aslu nuur wa zulma ak sulma mooy lëndëm comme ñoom zawul fujur mooy borom caay-caay
waaw xam nga bu ñu waxee ne nit ki bu àggee ci néew ittihaad sañ naa ittihaad ci mbir mu mën a doon lu ko cam xelam may rek mu jàpp loola suñ koy wax nag lu jëm ci wàllu tawxiid bokku ci de waaw tawxiid moom beneen affaire la yàlla moom la jëm ci jëmmam ak wéetaayam ak yu mel noonu loolu moom kenn du ca def ittihaad moom niñ la ko jàngaleel ak liñ la ko waxee ci diin rek loolu ngay jàpp waaye du ci jëm a xalaat nag naan lii la ma ci sama xel may ma jàpp loolu déedéet waaw moom loo jàng moom fañ la ca yemaloo rek fa nga yem waaw moom ak xuut moom dafa jëmut ñi nga xam ne nag dañuy wax ne léegi loolu moom maanaam sañees na ko ku wax loolu moom say wax wérut ndax loolu suñ ci ànd ak yow day mel ne da ngay bëgg a jox dëgg ñi nga xam ne nii ci réer la ñu nekk waaw comme nasaraan yi yeeg ci misaal ak majuus yeeg ak mu'taziloon yi waaw moo tax ñoom ñi nga xam ne nii dañuy wane ne yàlla du benn yàlla kese mooy wana fi tawxiid nga xam dañuy dàq wéetal yàlla waaw wa ba'sati rusul ak yónente yi ñoom daa am ñoo xam ne nii loolu la ñuy weddi maal maat ànd ak bis penc ci delluwaay ba innahum naka ñoom ahlu zalal mooy ñooñ rëcc hum ñoom an nasara mooy nasaraan yi waaw nga xam ne dañuy wax ne yàlla ñett yàlla moo am wala majus ak ñi nga xam ne dañuy weddi waaw wala boog danañu wane ne gëm nañ ba noppi waaw majus moom mooy ñi nga xam ne dañuy jaamu maanaam comme xërëm wala maanaam sawara yu mel noonu al majus yoon mooy ñooñu al majusiyun mooy majus mooy ñi nga xam ne dañuy jaamu jant bi wala comme sawara wala yu mel noonu ñooñu lañ tuddee majus waaw ñoo ñëpp bu fekkee da nga bëgg a wax ne nit ko ne sañ ngaa xool ci mbirum yàlla nga def ci sa ijtihaad bopp lu ci sam xel may rek nga jàpp loolu maanaam ku ko wax ku nekk day mel ne da ngay bëgg a jox ñi dëgg te ñi nekkuñ ci dëgg moo tax ñooñu wal kuffaar ak ñi nga xam ne dañoo wedd yàlla mahal lazina ànd ak ñi nga xam ne ixtizaal nañu mooy dañoo beru anil xiyaar wala si tànneef yi mooy al mu'taziloon mooy ñi nga xam ne dañuy wane ni ci diine lañu nekk ba noppi di def loo xam daal wute na ak lu diine santaane nafaw dàq nañu sifaat rabbina melawi suñu borom mislal kalaam kem wax waxal fi'lil abdi ak bindu def jàmm bi maalahum te mu leen jël salaam ak mucc waaw ñoom dañuy wane ne yàlla moom wax du ko def di wane ne yàlla moom nit ki la muy def moo koy defal boppam waaye yoonu yàlla nekku ci maaru yoti lay ànd ak gis yàlla la dal xiyaama fa bis penc taxawaay ba yëpp dañ koy weddi wane ne bis penc moom gis yàlla amul xad ankaru weddi nañ alkullu lépp lahum ñeel leen malaama yaraanga ñooñu ma wax fii ñëpp kenn du leen may fu ñuy mën a sukkandikoo bay am dëgg moo tax kon lu jëm ci wàllu tawhid moom kenn du ca def ijtihaad maanaam kenn du ca xool nu mu la ca neexee rek nga doxal ci moom da ngay tënku ci lañ la tënk fañ lay ba loo nga yem fa rek mu jeex waaw loolu mooy li ci nekk haada jàppal lii ma la wax nag waaw waxat kamula mat na maa la nga xam ne nawitu yéene woon na taalifoo ak taalifam minal usul ci ilmu usulul fiq tuub naa kon li ma yéene woon a taalif ci wàllug usul foofu kon li ñu yéene woon a taalif ci wàllug usul foofu la yem kamula mat na yaa aq yow sama mbokk masa alaxat ngoonuk dimaas fa baarikan yàlla ngay barkeel fii ci téere bi yaa ilaahi yow sama borom sama di yow mi ñuy jublu ci aajo wala sama di yow mi nga xam ne yow yaay sama kilifa yaay sunu kilifa te mooy yàlla mat na fii shahri octobre ci weeru octobre la dal anchirina fa ñaar fukk waaxidin ak benn minhu ci octobre wa ku nekkal yow sunu borom yàlla ngay nekk moo inaa di aji dimbali sanata baksashin atum baksashin mooy junni mooy ñaari junni ak ñaar fukk ak ñaar waaw mooy 2022 rek waaw 2022 minal milad ci atum miladiya 2022 wa ama damtashin ak atum damtashin te mooy 1444
1444 waaw bu dee ci atum hijriya loolu lay toll 1444 waaw tuub na nga tuub lil haadi jëm ci aji gindee ji 1444 boobu nag mooy min hijrati rasul ci gàddaay yonente bi salli yàlla ngay jullu sallima yàlla ngay dollig mucc alayhi ci yonente bi ci moom yaa rabbi yow sama borom boo man ak ki nga xam ne intema asko noonu la foo jëm ci moom waaw kon daal noonu la demee ci atum hijriya tolloog dam tasin ci atum miladiya tolloog baksasin te mooy 2022 ak 1444 comme noonu ma ko waxee waaw fii shahri mawlidin nabi ci weeru juddug yonente bi yaasin te mooy yaasin yonente bi nga xam ne moom mooy turam bokk na ci turam yaasin rabiul awal te mooy rabiul awal waaw ci la yonente bi feeñoon man yonente bi nga xam ne ahyaa dundal na diina waafaqa mu dëppoog as-saadisa juróom-benn wala ashirin ak ñaar fukk mooy 26 mooy ñaar fukk ak juróom-benn ñaar fukk ak juróom-benn fii ci weeru rabiul awal waaw ci weeru gàmmu ñaar fukk ak juróom-benn ci weeru gàmmu 1444 tolloo comme noonu ma ko waxee ci ginnaaw ñaar fukki fan le 20 octobre 2022 wa rabbi sama boroom makraho am pexem yaqiina yàll nañuy fegal wala rabbi sama boroom yaqiina yàll nañuy fegal makraho am pexem waaw loolu ñaan la léegi nag li nga xam ne nag mooy béyti téere bi wa xamsu miatin min al abiyaati wa xamsu miatin juróomi téeméer min al abiyaati ci ay béet adadu abiyaatil kitaabi waaw adadu abiyaatil kitaabi limu béeti téere bi yaati dana di ka xamsa miatin di juróomi téeméer min al abiyaat ci ay béet waaw juróomi téeméer la waaw béet yëpp boo ko boolee juróomi téeméer la lay jox moom téere bi kon nag alhamdu mboolem xeeti cant yi lillahi ak ji nekk la ñeel yàlla alabtidaay haazal kitaab ci tàmbalik bii téere wa alantihaay ak ci daytal gi ñi ngi sant yàlla ci ni mu dimbalee ñu tàmbale ko ak ni ñu ko àggalee ñu ngi ciy sant yàlla bu baax subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin kon téere bi foofu la jeexee waaw firi yi ñu koy firi nii ci wolof it yàlla dogal na mu jeex ci guddik tey ji di guddik waaw yàlla dogal na mu jeex ci guddik tey ji di guddik dimanche tolloog ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci tolloog ñaar fukki fan ak juróom-ñett ñaar fan ak juróom-ñaar mooy bëccëg bi waaye guddi gi xam nga ñaar fukki ak juróom-ñett lay doon guddik ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru rakkaati gàmm waaw rakkaati gàmm waaw tolloog premier maanaam décembre waaw te premier décembre 2024 waaw 2024 kon bu dee ci jëmmi téere bi moom comme noonu moo waxee ma koy firi 2022 la téere bi jeexoon matoon waaw ñaar fukki fan ci weeru octobre comme noonu ma ko waxee tolloog ñaar fukki fan ak juróom-benn ci weeru gàmmu 1444 waaye nag bu dee firi gi ñu koy firi nii ci son ci wolof nii moom 1er décembre 2024 tolloog guddi dimanche ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru rakkaati gàmmu ci la firi mi ñu koy firi nii ci wolof mat kon nag yàlla na yàlla defal ak nangu moo ngi sant yàlla bu baax a baax di ko gërëm ci dimbali gi ñu dimbali ba ñu jeexal ko ci guddi tey ji yàlla na yàlla nangu liggéey bi ñuy liggéey ci lislaam yàlla defal lu ci tawfiq guddal fan yi wéral cër yi faj aajo yi barke Cheikhul Xadim wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu